waaw magi mag da daa wax ni xaw ma dara la am déet waaye maa ngi ci diggante ñaari dara déggoo ma de borom xam-xam baa ko kooka waaw da daa wax ni xaw ma dara la am déet waaye maa ngi ci diggante ñaari dara soxna jaara daral si Amadou Bamba daral te maa ne ci seen diggante maam borom saam da daa wax ni waaw xaw ma dara la am déet waaye maa ngi ci diggante ñaari dara moom soxna jaara Buso dara la Cheikh Ahmadou Bamba dara la te maa ne ci seen diggante maam borom saam moom rek lañ gisoon dafa am sax loo xam ne xusuusiya la ci moom xaas la. ak xaas la xam nga lan mooy xaas. mooy ki yàlla may alxuraan jàngalal ko boppam alxuraan firil ko alxuraan kooku yaa ko téyel alxuraan. waaw. déggoo ma de. waaw maa ngi sëñ Tuubaa yàllaa ko jàngal alxuraan firil ko laqal na ni tafsira wa taawila moo nin la day xalada tanwila ka wax loolu buñ demee ba ni ku ko téyal mu tari alxuraan yi yàlla ji ñu ni yow loolu xaas la ci magi mag borom saam maam borom saam sëñ Tuubaa ko warmaaloon bu ma saa ne ñëw sëñ Tuubaa du nang xam nga sëñ Tuubaa da daa cappanu waaye du nangoo cappanu ci kanamam da ko naa toogal nii ci tappi bi maam borom saam gàntu ko ndax sëñ Tuubaa da koy wax ni yaay sama kilifa ci zahir ndax yaay sama mag nu bokk ñaari wayjur muy wax sëñ Tuubaa yaay sama kilifa ci yàlla yow laa doxale sama digg ak yàlla kenn du nangoo toog ci tappi bi ñoom ñaar mujj sëñ Tuubaa day fuuk suuf ba mu xaw a kawee mu ni maam borom saam toog ci ndax wormaal ko gis nga gars yi ñoo ngi wax walaw laal quraanu wa sunnatu wa manaafi'an lil muslimin ma bittu fi dunya laylatan waahida bis bu nekk ñu nettalil ko borom Tuubaa xanaa xamoo wàcc liggéeyu maam borom saama tax sëñ Tuubaa wax ko 21 waaw danoo ñëw wax ko ni borom saam wàcc na liggéey sëñ Tuubaa wàcc ngir jullee ji ko sëñ Tuubaa moo neexal lii nu yor waaye mbiram neexul woon de mosul dara ci neex-neex bi barka Xaadim Rasuul mës ta dund bisu neex-neex koo bokkal ñaari way jur yéen ñaar rekk ngeen des si ñu koy woowee magi mag ñu koy ni la wàcc na liggéey nga wàcc ngir jullee ji ko ñu ni la waroo génn kër gi lu ëpp 200 mètres dellul kooku dundul neex-neex bi de sëñ Tuubaa xamul lu neex musu koo dund nañuy bàyyi xel sànq ni ma ko tàmbalee ni buñ dematee Ndar nañ xool ki fi nekkoon ni mu fi nekkee buñ déggee Baafali nan xool ka fa nekkoon na mu fa nekkee résidence surveillée bi nga xam ni 15 ans la lu ne daj na ko fi magam ju mbokkal ñaari way jur la war a dem jullee ji ñu ni ko amoo droit génn kër gi lu ëpp 200 mètres ñàkk a mën a jullee ji maam borom saam googu mu woo sëñ Mbàkke Buso yebal ko ca la waxee baat bii walaw lal quraanu bu dul woon alquran wa sunnatu ak sunnat sayyidina Muhammad ji nga xam ni wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu wa manaafi'an lil muslimin ak jariñ jullit yi maa bittu fi dunya laylatan waahida dootuma fanaan ci àdduna génn guddi kon neexuloon ci moom de wallaay borom saam kooku mooy maam borom saam sëñ Balla Coro sëñ Balla Coro